ca mur ba lamay tegi ji mu def non mu dal ba ma yekite ba fop ma nak ñuy fonante mu fop ma mu dal di ma jël tegaat ma ci canapé bi mom mu sukk bu mu sukké nak mu dal di ma simil ma sama leggings simil leggings bi def ma def ak slim bi mu may raay di ma raay mu wacc ba suuf il commence à m'embrasser des pieds. Il me fait « Bébé, Nico, oui, je veux que tu saches que je t'appartiendrai toujours. » Je me dis « Mon amour, je ne veux pas faire ça. » Je ne veux pas faire ça. Je ne veux pas faire ça. Il me regarde. Je me dis « Tu sais que je t'aime, toi. » Je dis « Oui, je sais. » Il me sourire. Je me regarde. Il me regarde. Après, je ma dal di bañ paré suñu waxu dof yoy na du ci rek waxu endu yi mu dal di ma né allonge toi ma dal di bayé ko jël sama bop adossé wu carré mo ci canapé bi comme canapé bi bëré quasiment soit adossé wé sama diggu ginaaw yépp day téggu sama bop bi dal moy laal adossoir bi mu dal di ñëw nak sama sëss mé gu ko dé mu commencé di ma fu di ma fon ci chat alors que ma ngi wax sama slip di fon jekki say rek buddi slip bi pour man sax xoti nako way heureusement baye won na fa ñaar mu da hecc commencé nak di ma kuni di ma mar ray jël laminam bi melni ku may katak laminam bi diko duggal sama biir leuf bi di def ay va et vient yek wacc diko duggal may yuux bu defé non def non dal di ñëwaat ba ci sama clitoris yu léché ma sex melni ko yor bonbon mais nak lan moma neex ci mom dakoy ak douceur de sorte que yow bu paré ci yow mën ko def ay heure bu paré ci yow do am lèvre yu anglais ak yoyu non mom lepp limuy def han dakoy calculer bu baax ñu nek non mu dal di jek say néma couche toi comme ça mom ni mu ñëkke won tok ba mi adossé wé ci bras bi mu dal di tek non mu tek ma non mu dal di simé ko ñu dal di def 6-9 commencé may pip muy léché may yuxu nek fa xamna nek mom limu kini mo ëpp limu pip ndax ta sayu newé ni maniko oh oui dieu xam nga man mom suma nekké sama diggu olala rek façon wax bu nekk dama koy wax plus fort ak j'adore que le